wa in qara'ta dem jàng nga akhiral imrani mujub saaru imran fii laylatin ci ak guddi xubban ngir sopp ridar rahmani ngërëmal aji yërëme ji kataba kon bind rabbuka sa boroom al aliyul qadri mi aji kawa daraja laka ñeel la qiyaama laylatin taxaw ak guddi maanaam julli ak guddi bil ajri ci ab yool mujjug suuratu ali imran saa yoo ko jàngee ak guddi goo ko mën di jànge rek te bëgg ngërëmul yàlla tax yàlla bindal la tuyaaba yi ku fanaanee julli guddi googee mujjug imran nag nee nañu dañ koy tàmbalee ci walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab top ko nak ba fa saaro yam way xalaatu ndem jàng nga surata dukhani saaru dukhan fi laylatin ci ak guddi asbahta kon nga xey dal khufrani di borom ko njéggal li annahu ngir naka lay mbir modi sabhana juroom ñaar fuk alfa malakin ci junni malaka yastaghfiruna darañu sakku njéggal lak ñal hindal malik fa bur ba mu yalla ena guddi go jangé surus duhan rek xamal ni bo xeye mom njéggal ngay xeyalé ndax day am juroom ñaar fuk junni malaka yo xamné dañu sax ci lu sakku njéggal rek fa yalla ko defé nak kon lolay tax bo xeye xeyalé njéggalu yalla wa'lam xamal bi anna surata ar-rahman ci naka saru ar-rahman tudha def nako woyé al-harusa absid lil qur'an ñal al-qur'an sahiya sama andale saru ar-rahman moy suratu ar-rahman dañu ko woyé seetu al-qur'an melni nga ne dañu ko woyé burub al-qur'an li nga xamni mom la ab seet wala bur di ragnako ci ñati dess non la suratul rahman ragnako ci bir alquran rasul hadid njalbelu hadid ya akhi yo sama mbokk lil ayati ba ci laaya ja ruya net lef na ne annahu nak mom ka alfi ayati mi ngi melne junni laaya njalbelu suratul hadid ba ca laaya ja sa yo ko jange melne ne ku jang junni laaya bu doon nag laaya ba dong ba jëkk moom day gàtt ndax ma nga yem ci boo ne sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim noonu dong la laaya bu njëkk ba toll waaye nag mel na ne da ngay dem ba ca wa huwa alimum bidaati sudur ta bu agge fofu juroom benel laay lay doon waye melna ne fofu la nga ko yemale doyam rek ci laay bu jëk bi yam wal kafiruna suratu al kafirun nasru rabbish shani ak ndimalal burub mbirma tasta'dilani danañu yamok rubuhal qur'ani karub al qur'an suratu al-kafiruna ak suratu an-nasr wa idha jaa nasrullahi kenn ku ci ne weccina kaaru al-qur'an nga xamne ko ci jang yaar yoon mu tolloog xaaju al-qur'an ko ci jang yent yoon mu melne wacc ab kamil wal aadiyati suratul aadiyat wa idha zulzilati ak idha zulzilat ta'dilu dana yamok kullun kenn ku ne ci ñoom ñaar nisfahu genn walu alquran fil musbati ci lañu saxal suratul hadiyat mok suratul zilzal mbangane suratul zalzalati kenn ku ci ne weccina genn walu alquran nga xamne ko jang yar yoon rek mu daldi doon ab kamil sul bolé ñoom ñaar itam ku ci nga jang ko mu daldi wécci ab kamil wa suratul ikhlas sarul ikhlas
yaa ixwaani yéen samay mbokk taadilu dana yemoog aydan ba tey sulusal quraani sulusub alquran sulus mooy ceer maanaam loo def ñetti xaaj benn ba mooy sulus saaru lixlaas muy xul huwallahu ahad li muy gàtt-gàtt dafa tolloog ñetteelu alquran boo defoon alquran ñetti xaaj xul huwallahu kese dana tolloog benn xaaj ba nga xam ne saa yoo jàngee ñetti xul huwa rek mu mel ne ku wàcce ab kaamil wa in takun dem da ngaa nekk xaari ahaadi aji jàng ko fii kulli yawmin ci bépp bis minal ayyaami ci bis yi raa an ñaari téeméer xel lii yow sama xarit muxiya kon fareef an ka walis la junubu nuunin bakaar juróom fukk xaaman ci at illaa duunan nday ay bor rabbuhaa yooyu seen boroom xadraama sàkku na leen qul huwallahu ahad boo saxoo bis bu ne nga jàng ko ñaari téeméeri yoon yàlla faral la bakkaar yi juróom fukki at ba tax na am na ci ñu baax ñoo xam ne ñu ko defoon wird di ko saxal bis bu ne ñu jàng ko moom qul huwallahu ñaari téeméeri yoon waaye nag ku ko def mel lay faral say bakkaar itam duñ ca boole bor yoo amee loon keneen bor moom dañ ko diisal wax ne ku deexoon ci jihaad sax xam ne àjjanaay këram du tee balaa dem àjjana rek fay bor ya wa in qara'taha ndeem jàng nga ko moom qul huwallahu ahad la das salaati fa julli ga wa xayriha ak wudul julli ga min kulli ma awxaatin ci yépp waxtu kataba kon bind rabbuka sa boroom la ka ñeel la albaraata set ga wecc ñu koy wax dañtalu min naarihi ca sawaraam wa fal tukk sir kon na ngay baril alqiraata jàng ga qul huwallahu ahad saa yoo ko jàngee rek moo xam booba da ngay julli moo xam julliwoo ak waxtu mën di doon rek yàlla bindal la mucc ci sawara faawu faawu kon nag del bari la jàng qul huwallahu ahad fa kullu man képp koo xam ne it qara'aha jàng na ko isnay xashara fukk ak ñaar bu xayda subahin ci gannaaw jullik suba fakk annama qaraa mel na ne jàng na kullal quraani léppi alquran kullal quraani moo doon cosaan waaye way wee tax ñu jàng kullal quraani arbaxan yenti yoon wa kaanate mu nekk afdala ahlil ardi di gën ci ñoñ suuf yow ma xaana ci bis ba mu teewee ci bis ba mu defee loolee daal ba tey nee na boo jullee suba ba noppi jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar day mel ne wàcc nga alquran yenti yoon te it bis boobee ku defut la nga def mbaa mu def lu ëpp la nga def yaa ko gën nee nañu sëriñ bu mag bi santaane woon na ku sëlmal jullit farata rek mu jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar xam ne ndigal la moom takku ko ci gannaaw suba dong gannaaw jullit farata yépp la wax taxul nag mu wax luy njariñ la ak lu tax mu digle ko mbaa dara dafa jot tummal lataani topp yaari saar ya nga xam ne ba adaha nekk nañ ci gannaawam fil mushafi ci li ñu tegalee kaamil bi afdalu ma moo gën lépp loo xam ne istahasta sàkku nga musloo bi ci moom faqta fi na nga xañtu walay sa fit tawraati dir mu nekk ci tawraat wal injil ak linjil misluhuma seenum kem ñoom ñaar wala bi dëkk tanzili du caagéenu sax ci jële alquran boo weesoo qul huwallahu ahad yaari saar yi ci topp ci niñ tegalee kaamil bi te mooy falax ak naasi yaari saar yooyu ñoo gën lépp looy jàng ndax bëgg yàlla musal la lépp looy jàng rek bëgg yàlla musal la ci dara lu mën di doon xamal ne jàng falax ak naasi amu ca moroom moo ca gën
boo dee xool ci biir alquran wala sax téere yu ko jëkk mel ne tawraat ak linjiil doo ci gis dara lu mel ne fàllaxeek naas yi ci ku bëgg yàlla musal la sàkku cëg muslu amuñu moroom ñoom ñaari saar yooyu amuñu ko ci biir alquran amuñu ko ci beneen téere yi ko jiitu woon nekki tawraat ak linjiil wa in qara'ta ndem jàng nga tay ni yile yaari saar te mooy fàllaxeek naas yi sabahan juróom ñaar ci gannaaw juróom ñaar bil ummi ànd ak fatiha wal ixlaasi ak lixlaas muy qul huwallahu ahad tilka sabaha yooye juróom ñaar baada salaati jumhatin ci gannaaw julli jumaa qablal kalaame ci njëkk wax taaniya rijlayka mbir mu koy aji lem sa ñaari tànk aha daka kon musal la assalaamu yàlla mi aji mucc ci ayub min kulli suu'in ci lépp lu bon yattaqi loolu dana ko ragal mbaa dana ko wattandiku almaru cam sa muy nit ka rek mooy almaru ilaa jumhatin ba ci ajjuma uxra baneen bittifaaqin ci ak dëppoo nuqi la goog toxaleef na ko falaxik naa si la wax ne su fekkee ne bisu ajjuma ba nga jullee ba sëlmal laata ngay tàllal say tànk na nga leme woon rek noonu nga toogee daal di jàng fatiha juróom-ñaar jàng xul wallaahu juróom-ñaar jàng falaxi naas kenn ku ne juróom-ñaari yoon te na nga sëlmale woon laata ngay benkara ci say tànk mu nekkoon da dale ci ajjuma jooje ba ajjuma dellu si suñu boroom nan la fi musal ci lépp lu aay lépp lu bon lu ñu wattandiku rek yàlla dina la ca musal qiraatul kahfi jàng saaru kahf bi yawmil jumuhati ci bisub ajjuma ajalluma mooy gën jaa màggi la nga xam ne iltamasta sàkkoo nga bixi ci moom almanfaxata njariñ bisu ajjuma day moom nee na del fexe ba jàng ca suuratul kahfi boo bëggee jariñu lépp loo wute njariñ daal xamal ne fexe ba jàng saaru kahfi ci bisu ajjuma moo ci ëpp solo moo ca gën mu daal la ci wax nag ay njariñ ci boo jàngee kahfu ci bisu ajjuma wa in qara'taha ndem jàng nga ko bihaa ca moom lir raxbati ngir xemmem ubbi a kon leera leef baynaka sa diggante wa baynal kaabati ak diggante kaaba ga bisu ajjuma soo ci jàngee saaru alkahf dañu lay leeralal sa digganteeg kaaba ga bu ñu ne ku jàng saaru kahf ci bisu ajjuma ñu leeralal la sa digganteeg kaaba ga al imaamu Shawkaani day wax ni lañ ci jublu mooy rek al mubaalaxatu fi sawaabi tilaawatiha bima tataxaqaluhu al afhaamu wa tatasawwaruhu al xuquul maanaam tuyaaba ja moo réy réy ba nga xamee ne mënisu laa wax na mu toll ñu bëgg la ko nag misaalal misaal moo xam ne da nga ca jeeñeere na tuyaaba ja réy ñu wax la ne la saa yoo ko defee rek kon ñu leeralal la sa diggante ak kaaba ga mooy fa nga toogoon di ko jàng sa diggante kaaba ga lépp dañ la koy leeralal loolu misaal rek ci tuyaaba ja na muy réy ba nga xamee ne daanaka xel mënu koo jeeñeer te mënees la ko wax itam ba nga xam ko tuniyu dana leeral ay dan ba tey bay na jum xatay ni diggante yaari ajjuma xadd xuri at yooyu jàngeef na ko fiihaa ci ñoom ñaar fiihaa daamay maxnaam fiihimaa bi xayri may nin ci ludul fenn ba tey bisu ajjuma boo jàngee saaru kahf rek mu daal lay leeralal sa digganteeg ajjuma ja ca topp ba tey loolu nee nañu dañoo bëgg a wax rek tuyaaba ja na mu réye ak barkeb njàng ma na muy jeexite ci yow du tàggu ko yow ba ajjuma dellu si
hadis ba daa wax ne man qara'aha yawmal jumuhati adaa lahu min an-nuri ma baynal jumhatayn. hadis boobu nee nañu saxiix la. bu ko Ash-Shawkaani di sara day wax ne wa maana idaati nuuri lahu ma bayna al-jumhatayni annahu la yazaalu alayhi atharuha wa thawaabuha fi jamiil usbuu. la ci jublu mooy rek diggante yaay ajjuma yi daal jeexeeti jàngoog saar woowu ak tuyaaba jaag barke ba du tàggoog yow ci diirub ay bis googu. loolu mooy maxnaam mu leeralal la diggante ajjuma jëng ko jànge ak ja ca topp. waqaari un aji jàng yaasiin yow waru def na jéggal la ñeel ko jamiixuma mboolem la nga xam ne alayhi waroon na ko ci ay bàkkaar faqbal na nga nangu kullahu léppam. suuratu yaasiin nee na mat naa fonk lool ndax saa yoo ko jàngee rek te yàlla tax yàlla dal lay jéggal say bakkaar. hadis ba ne qalbul qur'ani yaasiin laa yaqra'uha rajulun yuridu llaha waddaara al axira illa gufira lah iqra'uha ala mawtaakum. yaasiin mooy xolu alqur'an ku ko jàng rek te yàlla rek tax ak bëgg tuyaabay alaxira yàlla jéggal ko. dee leen ko jàngal nag seen way faatu, dee leen ko jàngal seeni néew. ak addis bi wax ne man daawama ala qiraati yaasiin fi kulli laylatin tumma maata shahidan. ku saxoo guddi gu ne nga jàng saaru yaasiin bañ koo bàyyi saa yoo faatoo dañ lay jàppe shahid nga amee darajay shahada. wa xaytuma adamta foofi saxale yaa xamimi yow sama xarit qiraatul kursi yi jàng ayatul kursi yi lil awimi ba ci alxawim wa suuratu duxaani ak saaru duxaan fil mastuuri ci lañu bind wa awwalal xaafiri ak njëlbeenub xaafir lil masiri ba ca baatub al masir baada sabaax yi ci gannaaw suba wal masaay ak ngoon abadan faaw ku fiita kon fegalef la kulla maaradan gépp alkande bay na day ni ci diggante yi la yaar. boo saxalee suba ngoon gu ne nga jàng kursi yu ba ci wala yauduhu xifduhuma wa huwal aliyul azim teg ca suuratu duxaan ba saar wa jeex teg ca njëlbeenuk suuratul xaafir ba ca baatub almasir. loolu nag moom guddut mooy nga ne xaamim tanzilul kitaabi min allahi al azizil alim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. foofu la yam. loolu boo ko saxalee suba ngoon gu ne xamal ne kon lépp li xew ci diggante suba ngoon ci xeeti alkaneeg musibaak ay yàlla dana ca musal. wa man yaqul ku wax subhaana dil mulki ila tamaamihi ba ci matam nga li wajhi rabbin ngir jëmmi ab buur xadd xalaa bopp kawe na fii yawmin moo xam da ko wax ci bis bu ne aw fii jumhatin wala ci ay bis gu ne. jumhatu day firi ajjuma waaye day jublu rekk ay bis gu ne aw shahrin wala weer wu ne aw sanatin wala at mu ne yaxfir kon jéggal laxoo ñeel ko dul amri borom mbir ma te mooy yàlla dunooba tilka sanati bàkkaari moomali at allati ma nga xam ne xadd xaalaxaa waxe na ko bihaa ca moom faxatani man na nga màng wan tabixante nga yeewu.
neena li ñu wax subhana dil mulki wal malakut subhana dil hizati wal jabarut subhanal hayyul ladzi la yamut subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh neena lolu mo xam nga def bis bu ne nga jang ko mo xam nga def ay bis bu ne nga fexe ba jang ko ben yoon mba da nga fexe ba weer wu ne nga jang ko ci ben yoon mba sax at mi yépp nga jang ko ci ben yoon lu ñu mën doon rek suñu borom nan la jéggal mboolem bakkar yi nga defoon ci at moomé sayyidul istighfari sangu sakku njéggal dafa am ñaan go xamne ñaanuk sakku njéggal la te melni moy sangu mboolem xéeti ñaan yi nga xamne dañ cey sakku njéggal motax hadith ba tuddé ko sayyidul istighfar man qara ku jang lu ho ñel ko fi subuhi ci suba wal masay ak ngon nala mu am zafaran ak tofu manam pajuk aajo ñaan nga hadith ba tuddé sayyidul istighfar kuko saxo jang suba ngon sa aajo faju ndax hadith ba dané kuko jang ci ak suba te wolu lamu ëmbu bo faato rek yendu ji aljana kuko jang ci ngonit te gëm limu ëmbu so faato fanani aljana mo tambalé allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani ba famayam serigne bi dana ko di andi ci yenn téréem ko amé sax taxmis tuhfatul awwah amna mujj mën na ko xool foofa ba tey sax ku amee masalik li ëpp ci masalik yi andi nañu fa ñaan googu mooy yàlla yaay sama boroom te yow rek ay buur yaa ma sàkk may sab jaam fas na maa yéene nekk ci li mu wëlërante yow te mooy gëm la ak topp la waaye nag dama néew kàttan nag ma ci dimbale yalla nak mo musalit ci ayu jëf yu bon yimay jëf bañ mako top li nga may xéewal lépp mënuma ko wax def ma tollu maangi def ay bakkaar kon jéggal ma ndax yow rek yaa mën a jéggale bakkaar fa haythuma kullimta saa yoo xam ne bëggeef na laa waxloo bil fuduli ci caaxaan fa mel na nga jeng ila tasbihi jëm ci sabbal wa tahlili ak wax la ilaha illallah aw istajib wala nga wuyo bi hamdin ci sant yàlla aw bi nafyil hawli wala ci dàq pexe wal quwwati ak kattan yaa u xayyi yow sama mbokk han ghayri rabbina wulis kudul sunu boroom aw istighfarin wala sàkku njëggal wa fikratin ak xalaat fi layli ci guddi wan nahaari ak bëccëg farlu bu baax ci bu la kenn mën a waxloo ay caaxaan bu ñu la bëggee waxloo caaxaan rek walbatikul wax subhanallah mbaa nga wax alhamdulillah mbaa nga wax la ilaha illallah wala nga wax allahu akbar wala nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim lolu jublu ci aw bi nafil hawli wal quwwati ya ukhi han ghayri rabbina dak taxé katan ne kenn amuko ko may yalla saxal ko yalla ne yalla rek ko am lolu moy mahnam la hawla wala quwwata illa billah moy nak buñ la bëggé wax loy caaxaan dal fexel ba tuddu ben ci baat yoyu ba bok nga boole len waxando ñodi al baqiyatus salihat moy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala nga julli ci yonante bi wala nga jéggulu sa borom wax astaghfirullah wala rabbi ighfirli balu ko nuru wala bok nga jëmal sa yitte ci
xalaat ci lu lay amal njariñ sa diggante ak sa borom fii ci àdduna ak foofee ca alaxira fa haysumal kara boo ko waxee da nga dugal haysuma ci alkara bi lisim boo nee it fa haysuma xalaba te jublu ci xalaba bële door cee teg alkara day mel ne kon faaxil dafa jiitu fixal fekkoon ne kon kii jàng naxu la mën na koo firee moom fa haysuma xalaba fu mu fi bëgg a note nga xam ne day nattale xalaba ci gannaaw haysuma digganteem ak alkara nga meen la jufoo naka say mbari bët bu dee nag koo xam ne teqali boobu da koy jafe say boo rek mu firi ko ne fa haytumal kara foofi xam ne nga meen te mooy nelaw xalaba nar naa not jufoo naka say mbari bët fakka bidanhu na nga jànkoonteeg moom biru kay xaatin ci ay ràkk tuzab kon def na la yool mooy kon nga am tuyaaba saa yoo yëgee ne nelaw bëgg na laa gañe bëgg a dox sa digganteeg li nga doon def ci lu baax na nga jéem a bëreeg moom ci kaw julli ay rakka mbaa leneen loo xam ne daal dana tax nelawee dem ba nga mën a jëm ci lu baax wala takkunte bul nekk daa kasalin di boroomuk tàyyeel idi ngir alxayaatu dund gi muddatuha diiram ba qalilatun aji néew la faxsha na nga ragal alfawaata faat ga na nga moytu tàyyeel ndax dund gi dafa gàtt lool te di su ko am yaari yoon kon na nga moytu tàyyeel na nga moytu bàyyi sa waxtu muy jàll rek noonu ci lu amul njariñ waya ax yow sama mbokk daan na nga bàyyi alxiibata jëw war riyaa ak ngistal maxal xojj bi ànd ak aaw wal xasadi ak kañaan wal kibri ak rëy wa xadami rahmati ak ñàkk yërëm lil insaani ñeel nit wa xubbi rifaatin ak sopp ak yëkkatiku xalal aqraani ci kaw maasiya fa kullu man képp koo xam ne jamaxaha boole na leen aw ixtawa wala mu làq waaxidatan benn min haa ci ñoom fa xaasirun kon aji perte la tawaajoj alkuna li annaha ngir naka ñoom toojibu danañu waral raddal amali delloo jëf ja ilal lës yi jëm ci ka nga xam ne amilahoo jëfoon na ko fal taaqil na nga xellu jëw wax ci keneen loo xam ne am na sax waaye nekku fi te bu fi nekkoon du ko neex loolu mooy jëw mu teg ci ngistal jëf-jëfi àllaaxira te na mu ci yàllay kese jëfi àllaaxira dañ ko war a sellal yàllay kese tax buñ ko deful ngir yàllay kese rek ngistal dugg na ak aaw mooy naw jëfam naw xam-xamam naw dara ci boppam daal ba ca topp mooy kañaan mbokkum jullitam am xéewal te yéenewu ko loolu mooy kañaan bu ca boolee nag waxe ko mbaa jëfe ko nag mu araam bu fekkee waxiwu ko jëfewu ko te it neexu ko bu sañoon yéene ñëpp jàmm kenn du ko ca topp dara ak rëy moo di jàpp ne am na daraja keneen am na daraja waaye nag moom moo ëppale kooka daraja loolu mooy rëy bu amee ba noppi nag lay jur yeneen yu bare bare ba tey ñàkk yërmande ci nit maanaam xol boobu ba du yërëm nit mukk loolu bokk na ci mata moytu ak bëgg yëkkati ko ci kaw say moroom ci loo xam ne
daraje àdduna rek nga ci jublu amoo ca yenn yéene ju sell ci jiite say moroom ba teg leen ci yoonu yàlla xanaa nee na yii jëw muy benn ngistal muy ñaar aaw muy ñett kañaan muy ñeent rëy muy juróom ñàkk yërëm doomi aadama yi maanaam xol bu wow ba du am yërmande ci kenn muy juróom benn ak bëgg a yëkkati ko ci kaw ay maasam ngir rekk darajey àdduna mu juróom yaar yi nee na ku boole yépp mbaa nga amee ci benn rek say boo xam ne doo baaxle dara ndax boo defoon lu baax it yàlla du ko nangu dala koy delloo aw radaxoo rotal na ko raisuna sunu kilifa al-Ghazali te moo di al-Ghazali alayhi yàlla na doole nekk ci moom sarmadan faaw rida ul wali ngërëmul yàlla mi kilifa wax moom nag xadiisun ab hadis la